foog naa Assane Mesere moo fi génnoon di wax ne gone Pastef yi ku fi génn wax du mot 30 minutes di nga génn leeral am na daal ku fi ne duma ci wax 10 fois compté naa 10 fois na mu ngoog ne daal lu jëm ci wàllu làmb ak ngénte bu leen ko kenn tuddee te loolu bokk ci li nga xamante ni suñu taarix la comme ni ñu ko mën a waxee ndax askanu Sénégal lañu tey kàddu yooyu yow ngay géwal lan nga ci duma ci wax yàlla xam na ne duma ci wax non buñ dajewoon tey musuma ko gis xaw ma fu mu dëkk ci àddina mais duma ci wax non duma ci wax non duma ci en tout cas duma ci wax duma ci wax man dinaa tëgg làmb am naa ku may tudde làmb waaye duma ci wax dama ne duma ci wax aw ma tontu ci wax boobu man daal dinaa tëgg làmb am naa ku may tudde sama làmb ah mais en tout cas ñi ma ko doon tudde duma ci bàyyi kenn bu ko suñu borom dogalee fekk maa ngi noyyi waaye dossier boobu daal duma ci wax mooy ni kaay leeral bi windeel bi kaay leeral gi kon gone Pastef yi 1 heure de temps kuñ ko téye si internet bii waxuma la leeral waaye jooy sax mën nga koo def gone Pastef yi dañoo xaj si man dong damaa xaj seen 1 heure de temps man moom dara lañ mënut ci man man dara suufuma waaye kenn ku dul man fii si Sénégal gone Pastef yi dooyu leen am nga lax ndiku Sénégal kuñ fi téye 30 minutes nga génn leeral